abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha minash shaytaanir rajiim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw ba nu sante yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bu tedd ba alayhi salaatu wa salaam. diine yu mbokk yi nga xam ne ñoo na baaxoo bàyyi xel ci site bii di Daara J TV Mboro. waaye nuyoo boobu ak siyaar bi dañ ciy jiital sunu xalifa général di murid Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye di ko ñaanal sunu sëriñ Abdou Salaam Jenn sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ko ñaanal sëriñ Abdou Xaadar Jenn ak mboolem kilifa diine yi. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye di nuyu bu baax a baax sëriñ Ousseynou Fall, waaye rawatina mbokk yi nga xam ni ñoo na baaxoo bàyyi xel ci site bii di Daara J TV Mboro. mbokk yi nag ngir baaxoo woon koo ànd ak kenn ci mbokk yi donga yi ci ay émission yu ñuy amal ci site bii di Daara J TV Mboro, waaye tey nag ngeen ci ànd ak seen mbokk Xaadim Fall. mbokk yi xam ngeen ne tey sunu waxtaan ak yéen dañ koo jëmale ci julli, waaye nag rawatina julli aljumaha nga xam ni yàlla suñu borom da ko faratal ci ñun ngir ñu def ko. moom julli aljumaha boobu nag dafa war góor, waaye nag sopp na ko ci jigéen ngir muy dem di julli ji. waaye bu doon mag la, jigéen yoo xam ne mag la moom sopp na ci moom dem julli ji. waaye bu dee nag koo xam ne dafa toll ci ak ndaw moom, kooku sopp na ci moom muy dem jumaa ji di julli ji, ndax mën na caa gàllankoor ay góor. xam ngeen ni moom julli aljumaa moom nga ni suñu borom da ko farataal ci ñun. xam nga ni jumaa bala ñu ko tabax ci dëkk day fekk mbooloo nekk fa. nga xam ne ni julli ajuma man donc suma bere woon génn ajuma jot ma dem ci ab jumaa naan damay julli ajuma, kon duma am julli ajuma, ndax ñaari rakkaa rek la, te ñaari rakkaa yooyu day wecc tisbaar, te nag faw mbooloo def ko ñu doog a mën a am julli ajuma. ndax dañuy wax ni day mat fukki nit ak ñaar ak imam ba ñu fukk ak ñett. nga xam ni wax na ni bu doon ñoom ñu ñooy julli ca jumaa ja, waaye nag kenn ci ñoom julleem yàqu, wax ni dañ koy dagg daal di julli tisbaar, kon julli ajuma faw mbooloo da cay daal di mën a am. julli ajuma nag ki mu war mooy ki nga xam ni dafa nekk ci dëkk bi jumaa ji nekk, kooku julli ajuma war na ko te amul ci benn ngànt la. lu mel ni nag mooy ku mel ni bàyyam feebar mu koy taxaw, wala mbokkam mu koy taxaw di ko yóbbu ci hôpital. ndax wax na ni bu doon dëkk bi nga nekk benn jumaa rek fi am, loo sori sori nee na julli jumaa ga dalay daal di war. kon julli jumaa nan ko fonk bu baax a baax. da wax na ni ki nga xam ne julli jumaa war ko mooy ki nga xam ni dafa génn tukki, nga xam ne moom tukki bi mu tukki mat na doxu wàññi julli. nee na kooku mu boobaa julli jumaa waru ko, waaye nag bu jullee jumaa dina wecci tisbaaram. ak bokk na ca ba ñuy tàqale gor ak jaam, gor lay war waaye du war jaam. kon bu dee dangay tukki ba génn dëkk ba ngay tukkee, nga xam ni mat na doxu wàññi, boobaa julli jumaa ga du la war. waaye nag moom bu dee moom fi nga nekk moom ak jumaa ji moom soriwul moom, kooku luy tollook juróom-benni kilomètre wala juróomi kilomètre moom, boobaa julli jumaa ga dalay daal di war. kon faaw dangay daal di dem julli ji jumaa. moom julli jumaa moom nag
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni sopp nañ ci bala ngaa julli ji jumaa nga sangaayal janaba, bu ko defee nga daal di doog a dem julli ji jumaa ga. te xam ngeen ni julli jumaa ni ma ko waxee léegi mooy wecci tisbaar, ndax ñaari rakka la te tisbaar ñeenti rakka la, waaye nag ngëneel lu rëy rëy da cee nekk. ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni sa diggante julli bu jotee julli jumaa nee na bu desee lu tollook waxtu, nee na waxtu wi des koy xaaj juróomi xaaj bu ci nekk fukki minute ak ñaar. ne fukki minute ak ñaar yooyu ki nga xam ne dafa dem ci fukki minute ak ñaar yu jëkk yi, Yonent bi nee na kooku dina am tiyaabay gëléem gu suur, waaye neen ki nga xam ne dafa dem ci ñaareelu xaaj bi nee na kooku dina am tiyaabay nagu suur, waaye ki dem ci ñetteel bi moom it dana am tiyaabay am xar mu suur mu xaaf, waaye ki dem ci ñeenteel bi dana am tiyaabay lu tolloog ak ganaar, waaye ki dem ci waxtu mujj wa nee na dina am tiyaabay lu tolloog ak nen. kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di teel a dem jumaa ndax ñu am ci tiyaaba yi nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jëkk a wax, muy tiyaabay gëléem wala nag ci buñ amul ngànt teel a dem ñuy teel a dem jumaa. nga xam ngeen ni aljumaa sopp nañ tahajjud njolloor la, nga xam ni dangay jaay ba yor jot, bu dee dangay liggéey nga dem liggéey ba yor jot nga daal di ñëw julli ji, ndax kenn ni ko Sëñ Abdurahmaan di waxe ni dañuy bañ nga def ko feet boo xam ne comme di toppandoo yéefar yi ñen ñi samedi di seen feet, ñen ñi dimanche. waaye nag bu dee moom dangaa jàpp ni moom liggéey dafa am noppalu, nga def ko sa bis booy noppalu, moom it baax na. waxaalum jamilu nee na nag boo julli ji ajuma sopp na nga melokaan yu rafet, mooy nga sol ay yére yu rafet, waaye nag bu dee yére yu weex moo ci gën, waaye nga xeeñ gët. ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ñi nga xam ne dañuy toog ci ñi nga xam dañoo julli ji ajuma bu ñu yeggee rek ba dugg ci jàkka ji, nee na malaaka yi dañuy wàcc di teewlu tudd yàlla bi nga xam ne ñu ngi koy tudd yàlla. kon nag julli jumaa ni ma ko waxee léegi ñaar rakka la, day wecci tisbaar. nga xam ni sartu imaam, kon ma dikk ak yow ci sartu imaam nag ay sartoon lii la, faaw day nekk góor, nekk mukallaf, kon gone goo xam ni tollagul ci fukki at ak juróom-ñett wala ca sarto yi nga xam ne ci la wax ne ci la mukallaf toll amugu ko, kooku mënta nekk imaam, rawatina ci julli farata. waaye nag bu doon ci julli naafila yi nga xam ne ñu ngi koy def, gone bu mokkal alxuraan taxaw di jiite, loolu soo ba tey dana nekku ca bu dee ci jullik kii la sunna. waaye nag bokk na ca day doon góor, kon xam nga ne jigéen mënta jiite moromu jigéenam, rawatina bay jiite góor. nga xam ngeen ni góor ak jigéen moom fu nekk rek yàlla suñu borom góor gi lay jiital, jigéen nga daal di topp ci gannaawam. kon jigéen ñi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ni képp koo xam ni am nga ci borom kër wala kenn ku la yilif na nga koy topp, ndax yàlla suñu borom moo leen ko digal. waaye nag ki nga xam ne day doon imaam faaw day mën a doon koo xam ne day dikkee ponk yi, faaw day mën a rukkoo bu jot, day mën a sujjóot bu jot, waaye day nekk koo xam ne ku xam àttee julli lay doon. nga xam ni bu jumoon ci julli gi, nga xam ni dafa julli ba ci yàgg daal di dolli, wala mu julli ba ci yàgg daal di wàññi, dina xam na muy defaree julli ga, wala mu julli ba ci yàgg rakka bale mu bàyyi ca
rukon boo xam ne farata la nga xam ne rakka boobu moom deesu ko limaale ci julli ga kon day doon ko xam ni ko xam ponk yi la waaye ko xam àtte yi julli lay doon. mu ñëw day doon ko xam ni waxalu si fisqin du doon ko xam ni ku saay-saay la saay-saay nag ci wàllu julli gi nga xam ni mën naa julli te du jàpp wala saay-saay nga daal di ko jëmee ci julli gi nee na kooku sopp ñu ci moom muy doon mukallaf muy doon imam kon kooku mënta nekk imam waaye nag wax na ne bu leen saay-saay di ko jëmee ci leneen loo xam ni lu bokk te julli gi wax na ni ku mu jiite sa julli dina baax ak koo xam ne nekkul boroomu yàq di tari alxuraan ji di ko yàq wala xanim nee na kooku nag boroom xam-xam ni am na ñu ci indi juróomi wax ñu ni ki nga xam ni moom day julli di yàq moo xam mën a yàqee nee na julli ga baax na moo xam ca maanaa bala moo xam ci Faatiha ji la moo xam ci saar ñu ne julli ji baax na waaye am na ñu ni nu mën a yàqee julli gi baaxul am na ñu ni bu dee dafa yàq ci Faatiha rek bu dee dafa yàq ci saar rek lay baax waaye bu yàq ci Faatiha du baax am na ñu ni bu doon dafa yàq ci Faatiha ji te yàq bi yëggul ci maxnaa ba julli gi dina baax waaye bi ci des muy juróomi bi inoritu ma ko neen loolu dañ koo sibre am ñeneen ñu ni yëggul sax ci sib gi waxti daa te imaam boobu du doon koo xam day roy nga xam ne dangay fekk nit kuy julli rek nga daal ñëw daal di ànd ak moom ci julli ga déedéet te fekk moom am na ku muy tollaleel ak julli yow nga ñëw daal di topp ci ginnaawam ngir julli nee na boobaa yow mi nga xam ne yaay roy ci moom doo am ak julli ndax kooku nekkul imaam ndax am na ku muy roy ci kanam waaye nag gor lay doon yoo xam ne day sax ca dëkk ba kon imaam bi nga xam ne moom mooy mën a nekkub imaam day doon gor ca ba ni tàqale gor ak jaam waaye nag jamono ji amatul ñuy tàqale gor ak jaam waaye da doon ko xam ne ku sax ca dëkk ba lay doon waaye xam ngeen ni yii nag may bëgg a lim dañ koo sib ci imaam muy lu ci mel ni am jokkale wala mu am ay góom koo xam ne dafa am ay góom kooku dañuy sib ci moom mu jiite waaye ko am ak jokkale lu mel ni wéradi boo xam ni lu mel ni machu wala tuuru ndox na nga ko doon waxee ca booy yee toñ jàpp nga xam ni da ci am genn loo xam da caa dal te dal gi ci dal lu ëpp ci jamonoom da koy ëpp day bëri lu mu génn ci moom kooku lay waxal ni mooy am jokkale kooku dañu sib ci moom mu jiite ak boromi góom ak koo xam ni danoo sib ak jiiteem nga xam ni mbooloo lu ëpp ci mbooloo mi rek danoo sib ak jiiteem kooku nga xam ni mbooloo mi danoo xaaj ñaari xaaj ñii ëpp ni ci warta jiite boobaa kooku kon du leen jiite rawatina nag bu dee ñoo xam ne ñu ràññeeku la ci ak baax mu ni ak koo xam ni dafa làgge ku làgge moom kooku munta jiite waaye itam ak imam boo xam ne moom buy jiite du jël ak kaala teg ko ci mbagg mi kooku sib nan ko kon imam buy jiite bëgg nañ mu jël ak kaala teg ko ci mbagg mi moo tax mu ne wa imaamatun bilaa ridaa bi masjidin kon imam buy jiite bëgg nañ mu jël ak kaala teg ko ci ak dott bi waaye sib na ngay di julli ci fi nga xam ne moom lay teg ay dàll fi nga xam ne dafay teg ay dàll sib na nga julli fa wala nga dem jiitu imam di fa jullee te fekk na ci sa ginnaaw feesagul loolu itam sib nañ ko kon fi ñu teg ay dàll yi sib nañ ko fa jullee waaye sib nañ ngay julli di tolloo imam wala ngay julli di nekk ci kanamu imam te dara warul ko dul fi nga doon jullee dafa fees. ba ci xool bokk na koo xam dañ koo réere xamuñu ci mbiram dara kooku moom it sib nañ ci moom muy jiite wala koo xam ne dañ koo tuumaal ci lu mel ni mbirum góor jigéen waaye da koy def waaye tuum na tudd gu sell kooku sopp na ci moom muy jiite waaye ak koo xam ni am dafa dotam wala koo xam ni bañ tàqale góor ak jaam ab jaam lay doon wala konu tàkku wala doomi njaala ñoom ñëpp sim nañ ci ñoom kon ñuy nekk imam di jiite waaye nag buñ jiite teewul seenu jiite baax na waaye nag ñu mu lay wax dañuy wa jaasa xiniyun wa ama alkan mujassamun paafa wa hasan mumkinu muy nag dagan na ci
lu ci mel ni koo xam ni dafa gumba wala koo xam dafa dotam wala koo xam dafa feebari ngaana te feebar nekk feebar ju woyof ñooñu moom seeni jiite baax na bu nu jiitee. kon mbokk yi xam naa dañuy wàccee foofu kàddu yi di leen jox dig daje ci yeneen émission insha allahu rabbi ngeen doon ànd ak seen mbokk Khadim Fall ñu ngi leen di wax jox dig daje di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. abonneel ci seen bii di Daara J TV Mboro te bës notification bi ndax vidéo bu ndugal nga man ko yam fii ci Daara J TV Mboro.